ñëw gaare ci gannaaw. ñu ñëw gaare ci gannaaw buntu bi. commencé waat sëñ Bassirou daal di tàmbali. commencé waat waaw sëñ Bassirou bi Sénégal di am indépendance 1960. sëñ Cheikh Gaynde Fatma dafa yebal sëñ Dan Xari loolu ko boo demee. nga wax sëñ Bassirou ne ko tey la Sénégal di am indépendance. tey la ñuy teg pose première fois jumaay sàngam. sëñ Bassirou ne ko loolu moom mën naa ko bañ a fekke waaye bis bi nga xamee ne nag ñu Sénégal yi ngi am indépendance bëgg naa ko fekke buñ tolloo ci waxtu na ma jël si. bi waxtu yu jotee sëñ Cheikh ñëw gaare. ànd ak sëñ Dan sëñ Moussa Bassirou Alaaji Mat Baabu mag ñooñu bokk oto ñu jiit laan bi jëm pale. biñ ne cëpp Lamine Koura Gueye génn gàttandu leen fekk Ibrahima Diop grand serigne de Dakar mu toog. Seydou Nourou Tall sëñ Abdoul Aziz Dabakh ak mag ñooñu. bi ñu ñëwee toog sëñ Cheikh ak sëñ Bassirou denn nes tuuti ñu génn di leen takkal ay médailles. bi ñu takkalee sëñ Bassirou médaille mu ne kettet médaille bi tekki ko di ko yor Alaaji Bassirou Seck mi mu àndal. Lamine Koura daw na ko sëñ bi may ñu def ci benn portrait sëñ Bassirou ne na gaaw bokk. léegi bi ñu leen photo nag ba jóg taxaw sëñ Bassirou ràbbale ay baaraamam nii sëñ Cheikh taxaw ci wetu ndeyjoor gi. Seydou Nourou taxaw lan moom ñu yor drapeau France bi di ko yor ba mu daanu ci suuf bañ rocci ko ci buum gi. sëñ Bassirou geesu sëñ Cheikh daan ne la ilaha illallah sëñ Cheikh na ko lan la mu ne ko lii bis bi ko sa maam bi wax ci njaareem fekkee naa jataay bi dama doon ñaan yàlla dund ba teg ci sama bët. dak sëñ Tuubaa ngir dëggal lii sëñ Modou doon wax rek ci sëñ bi li ma jotagut laa gën a wóolu gën koo gëm ci li ma gisagoo. sëñ Moussa dafa ko wax. sëñ Moussa daan wax ne sëñ Tuubaa lim wax te gisaguma ko. moom laa gën a wóolu gën koo gëm ci li ma gis. laa ilaaha illallaah fi na da ngay gis li ma la doon wax démb xoolal sëñ bi exhumation boobu ma doon wax. mooy napsul xabru boobu. nga xam ne tubaab yi bokkoon nañ ci seen projet bi ñu demee ba jaaxle ci sëriñ bi. mooy exhumer ko. maanaam xam nañ ne sëñ bi yàpp yaramam du soppeeku. ndax ñaanoon na ko suñu borom wax fas liyal gis ma xay sur waxu faaraxani fil xabri laa tubliyan huddahra yàllaahu. léegi nag tubaab yi ne nag kon ginnaaw gis nañ ne du soppeeku. te héros de guerre la. héros national la. dañoo am projet wu exhumer sëñ bi maanaam sulli ko. yóbbu ko dans le midi France. denc ko fa ngir point touristique ba fa nekk. sëñ Modou xëy nee na ma ndekete sëñ bi bàyyi woon na xel. sulli gi ñu ko war a sul. ba bindu ne akramani bi la xuruji badani min watani bi nafai ahlil muduni. bokk na ci teraanga ji ma yàlla defal. bañ a génne sama yàpp yaram samam réew. ngir njariñ yeneen réew. nga xam ne moom tubaab yi mudun gi waajaloon na ko nga xam ne léegi liñ barkeb sëñ bi ñu gis ne ñoom seen économie dana ci yokkoo baatin bi noonu la fay demee dana leen aar ba dara du leen yàqal loolu la tubaab yi gisoon xam-xam boobu lañ amul ci mu ñaanoon suñ borom nag ne yàlla teral na ko musal ko ci ñu jël yàpp yaramam génne ko réew mi te boobu it kenn xamul lu tax ñu mën ko def. te sëñ bi beneen bi ci gën a yéeme mooy ndekete xasida Bidaayatul Xidma. waaw sëñ bi bi muy delsi mu waatana bi muy dëkk ak waa réew mi ba faw. waaw ca bayit wa daf ne wahab liya rujua wa tawappuna li watani. abdan xadiman zamana. nga xam ne dëkk ak waa réew mi ba faw loolu la ñaanoon. xam na ne am dem gi day am ba noppi wàññiku gi. waaye nag bu wàññikoo na dëkk ñu jariñoo ko rek. ñu jariñoo am réew mën koo jariñoo. waaw